yi mu far mu jox leen kër ngir xasida yi fonkoon kafe ko ñëw mu jox la ngay naan jox na ko Cheikh Saliou moo di ndaa naan jox na ko Cheikh Saliou mu koy naan moo tax ba Cheikh Saliou daa ko fob naan jox na ko Cheikh Abdoul Ahad mu koy naan jox na ko Cheikh Soy bi fab ko muy naan ku dem fërëm ga gis nga ñu di ñuy naan mboolem li di kilifa daa ñëw fa këram daana jox kafe nga naan amay ngërëm faj nay tawat faj na ko am xelam na fër mu indi xel ma di ko faj bam na jar te daana faj tawati yaram ji mën a doon saa boo duggee ca kër ga ak koo mën a doon nee na yi njaboot gi Seex Bamba am ku leen fabam ñoom ñëpp boole leen lim teg leen ci sa ab balaas te fekk fàllu ñëwul mu dindi leen ni mu sóor tax sa jëmmam dikkul teg sa balaas boobee mu sóor ga wër leen li moo di kéemaan ndax mu di waalu leen Bamba ko jox man defal ko sañ-sañ muy dox ca mul koog ma la ko jar nga kañ taxawlu naa man waaru naa ci soxna si maye mi dañ gox yi war na suuf si Abdou Joxaane moo fi doon barkeelu ngir dana dem fa këram ga buy wëreelu mboolem ñi ñëw fa këram ga yàlla na leen fab teg leen ci kaw mbagam te daal di leen ngëp amina amina ne leen amina ci darajay Aysatun gaawa bismil qadimi xerawlu leen déglooti ma way fi kooku way ko day yokkooti bismil qadimi xerawlu leen déglooti ma way fi kooku way ko day yokkooti ma jóg te way soxna sama am Aysatu ndaxte mu tibbal ñu barke mbooti tuxfatu bi ummina Aysatin hinni yama yaduruni bil aradina wa sama soxna sa féete càmmoñ ak jumaa ja te daa safoo seebra faal suñu waaja te ji ma way maam soxna su gaawaan danaa ko way muy riir ba àgg gaawaan Bamba ne soxna seedi ummul muminin moo tax ñu dem këram ga ñoo di saadixiin Bamba ne soxna seedi ummul muminin moo tax ñu dem këram ga ñoo di saadixiin moo tax mu naa ko doom ba dugg biir këram yawmal xiyaam kon di seet ay mbiram moo tax mu naa ko doom ba tàbbi biir këram ndeyam liggéey na kooko kenn di seen mbiram këram ga lam sa wax mu ne su koo xam ci waa ji ñëw fa loolu doy na am am këram ga lam sa wax mu ne su koo xam ci waa ji ñëw fa loolu doy na am am daana fa sant Seexu Bamba nag ca biir këram ga ànd ko ñoñam nga fépp riir jërëjëf sëñ Bamba la daax loo ñoñam jaaraama seen rabal kii léegi ma tëggam fonkoon